doo ñu rappeler épisode bi lu xewoon bi passé. waaja dañu woon jabaram daa am rendez-vous ak benn waay bu jógee France ci benn hôtel. waaw auberge. waaw benn auberge. daf ko tàggoo ne ko Mali laay tukki. tàgg ko ni ko Mali laay tukki. nee na mu jël taxi topp ndaw si ba ndaw si dugg fenn jël nu mu tuddati jël chambre ak yëpp tourné mu toppaat ko ba ca kër ga. ba ca guddi ga yëpp ñoom problème bañ ci am ba xeex ak yëpp na ba mu woo waa ji naan ko bàyyil sama jabar ak ñoom seen. beneen élément bi sax bii nii li tax teguñu ko sax dafa baax parce que affaire bi dafa évoluer. ndaw si nee na ma waa ji affaire fa fase na ko depuis octobre depuis ca koor ga. woonaa waa ji weddi na ko. waa ji nee na ma dafa topp ndaw si ba ca auberge ba. ndaw si nee na ma moog waa ji ñoo ànd ba ca auberge ba mu jël chambre. te waa ji weddiwul loolu waa ji nee na ma man ko lu dafa xaw ma loolu mun ma dëgg la waaye damaa xam la ma fa doon def parce que dañu ko sama benn copine sama copine bi may àndal Mali moom lay jëlal fii. mu ànd ak moom ba foofu jël chambre bi dem man ko mais soo may expliquer nga expliquer ma dëgg gi yow da nga ni da ngaa jël taxi topp ko. te yow ndaw si nee na yéen ñaari ànd ci taxi bi est-ce que du yow yaa ko woon fii sax. mun ma ne damaa xamul lim fiy def si. ma bëggoon a xam ban auberge la ak ban néeg la. pour que su may ñëw ma xam fan laa jëm. loolu la ma waa ji nettali. mais waa ji ni ma jàpp ñaari kaay waa ji moom ndaw si sóoreewuñu. léegi ndaw si duñ ko déglu ba pare. ndaw si lii la wax. ba fekk fi benn scène fii ci benn buntu hôtel waa ji ñëw na fii da ko ne fii nee na moom sa jëkkër la daf la fekk nga nekk ak sa far d'abord est-ce que moom da ngay confirmer sa jëkkër la ou pas. non du sama jëkkër. dañoo divorcé avant koor gi. du sama jëkkër sëyuñu. sëyatu leen. non sëyatuñu vraiment. ok yéen ñaar sëyatu leen lan mooy confirmer ne yéen ñaar tas ngeen carrément. waaw li confirmer mooy que ne bu fekkoon ne sama jëkkër la exemple laa lay jox bu fekkoon ne sama jëkkër la du ma accompagner moom moo ma wan auberge boobu résidence boobu moo ma ko wan ma ne ko carrément sama copain day ñëw comprendre nga. kon yaakaar naa buñ doon sëy ba ñuy sëy ñemewu ma ko def loolu mais moo ma wan résidence bi. ñun ñaar ñoo fa ànd réserve. ok d'accord yéen ñaar yéen ànd réservé parce que da nga ne ko sa copain dafay ñëw mais moom yéen ñaar tas ngeen bokk di fanaan benn néeg ba léegi lan moo waral loolu. fanaanuñ sax parce que moom dafa demoon bàyyi ma bi ñu divorcé nee na man maa tax yi may def moo tax mu takk jabar te dafa takk beneen jabar dem man gisatuma ko bi ko jabar ji bi mu amee problème ak jabar ji lay doog a ñëwaat ba léegi ñëwaatul ci man di samay xarit di samay dëkkandoo ñooy ñëw mën nañ ma seedeel comprendre nga ki toog ni mën na ma seede kon xam na ci lépp barki démb la fa ñëw ça fait 3 jours ñu woo ma ñu ne ma carrément dañoo bëgg nga baal ko parce que kii amatul fu mu jëm man leen man de mënuma koo baal sama diggante ak moom jeex na noonu la demee. ok d'accord léegi nag ci ay wax moom nee na da nga jënd ay nuisette jënd ay fer pour sa far bi war a ñëw loolu am na wala amul. non loolu amul parce que doomu jullit laa man doomu jullit laa am na yoo xam ne jomm na ma waaw sekkuma waa ji demuñu jàkk c'était juste ma comme mosu fi ñëw Sénégal dalal ko man moo ko dalalee du ma bokk ak waa ji parce que takkuma comprendre nga te yéen xam ngeen ci dara man sama kër xarit laa leen wax ne fa laa jëm kon defuma lu bon. léegi moom dóor yim la dóor lan moo waral mu dóor la parce que pare nee na dafa gis nga jënd ay nuisette yu bees ak ay fer yu bees pour sa far bi ba mu dóor la. waa dóor dafa ne dafa ma dóor ba gaañ ma bu fekk yow mi toog sama yaram boo ci gisee benn blessure rek ndax gis nga ci man benn blessure mën naa sumbeeku parce que dafa ne waa ji dafa woo waa ji ne ko carrément dama dóor sa gel bi ba yóbbu ko hôpital ba ma ko gaañ dañoo ñaw loxo bi dama bëgg nga wax ma yow fan nga gis ci man blessure aw ma benn blessure moom noonu la mel. dóoru la kon. yàlla xam ne dóoru ma ñu ñaar dañ doon jotee parce que nee na moom mënul nangu ni que man maanaam daal man mënul supporter que ne bàyyi naa ko waaw. léegi waa ji dans tout ça waa ji nga xam te ne moom moo waral coow li yëpp waa ji moom sa lan la. waa ji sama copain la. sa far la. waaw sama far la. foo nga xamante. ci sama mbokk la. sama mbokk la. c'est la première fois ngeen gisante wala. c'est la première fois ñu gisante. ok d'accord mais waa ji ñun bi ñu ko déggee muy wax dafa mel ni ku xaw a jaaxle. mel ni ku xaw a tiit parce que mi ngi naan man dugg naa ci erreur. man kii waxuma woon lii. waaw parce que ni mu doxalee scène bi la mais waa ji xam na samay xarit
xam ne samay mbokk day wax ak sama waa kër kon yaakaar naa ne bu fekkoon ne maa ngi sëy ak moom duma ko dinaa jomb di ko présenter samay mbokk samay grande sœur sama meilleure xarit a ngi nii. mais yow tamit lan moo waral aussi nga am jëkkër même bu fekkee divorcé ngeen comme ni nga ko waxee ngeen ànd yéen ñaar dem di louer auberge pour sa copain lan yow ba nga def loolu lan nga jublu woon. man jubluwuma ci dara man dama jublu ne dama ko jàpp comme sama grand frère man dama koy jàppale te yàlla rek tax waa ji liggéeyul xëyul gontul man maay xëy te liggéey. mais léegi moom dans tout ça nee na moom da nga ko tàggu woon ne ko da ngay dem Mali pour 10 jours moom mu jël taxi topp la nga dem jël def réservation ci hôtel bi pour 10 jours mu ñëw laajte foofu ñu confirmer ko réservation bi la ma waraloon nga tàggu pour dem Mali. non man tàggu ma ko damay dem Mali yàlla rek a tax may wax tàggu ma ko fenn damay dem Mali moom kay moom day dem Mali di sangatu ji yaram man moom moo ma ko wax mais man tàggu man parce que man busuma dem Mali xaw ma fuy Mali. yow sama kon waa ji daf laa bëgg ba léegi ndeysaan. man def fa dëgg yàlla bu fekkee yàlla rek a tax may wax amatuma ci moom benn sentiment te dama ko koy wax chaque jour boo ko woowoon téléphone léegi sànq bi may woo dafa ne ma gis naa ne carrément ne bëggatuma ma ne ko exact yàlla xam ne nit du jàkkaarloog nit na ko bëgguma la mais man vraiment dama pare ci yow kon defe naa bu nekkul woon ne bi ma nekkee ci buum aw ma yenn du ma def yenn yi te du ma ko mës a def ci àdduna. seen sëy bi bañ leen di maye seen ay parents ñu leen maye woon. waaw moo tax mën na la depuis début mariage bi ci ay fen la en fait ay mbokkam sax ñëwuñu moom Maroc lañ xamante moom Maroc la nekkoon man ma xamante ak moom ci ci Facebook lañ xamante. kon est-ce que kon lii egsi bi mu egsi fii nii tey dëgër boobu tam moo la koy béyoo tamit. waaw nangu naa loolu te dem naa suñu kër tabaski bi. d'accord maintenant lii nii yëpp boo amee loo ci regretté lan lay doon boo amee loo ci rëccu. waaw li ma ciy rëccu maa ngi ci rëccu bu baax a baax wax dëgg yàlla parce que liñ ma waxoon rek laa gis donc man damay jégalu samay parents maa ngi leen di jégalu bu baax loolu rek la yàlla xam ne maa ngi leen di jégalu donc loolu donc damay jégalu samay mbokk. parce que dama leen gis ngeen conséquence su xamante góor ci réseaux sociaux nii rek te xamoo ko fenn. dëgg la man gis naa ko vraiment man maa ngi koy doog a dund. te man bu nekkul si yàgg nañ ko dégg mais man wax fa dëgg yàlla maa ngi koy doog a dund bu ma gisoon dama naan sax nan la nit di nangoo loolu mais tey dund naa ko vraiment mais bu nekkuloon lii yàlla xam ne duma ko mës a wax dama koy dund rek mais dama koy wax pour ñëpp xam. dégg nga loolu Ndiaye. gis nga ko ndaw sa ca Facebook ba la xamanteeg moom. ba la cay xew ca la cay am ca mi ngi koy rëccu et tout waa ji tamit nee na ni waa ndaw si jabaram la ba léegi ndaw si ni ko nekkatuma sa jabar am nañ sax benn témoin benn xarit boo xam ne moom mooy témoin bi mais ndaw si man fi ma ko blâmee mooy waa ji nekkatul sa jëkkër da ngeen doon sëyatu leen am na problème amul fu mu fanaan nga fat ko. veille problème bi ñoom ñaar ñoo fanaan ci benn néeg xaw ma nag loo fa xew waaye ñoo fanaan. te su bëgg la affaire bi am. ban waaw histoire bi daal lëj torop. lëj na de. daal lëj torop. lëj na de. parce que li ma la mën a wax mooy. waaw. waa ji wax keroog. waaw. ak ndaw si wax. am na lu ñu waxul ci coow li. c'est-à-dire am na lu ñu waxul. waaw dañ doon sëy ak sëyuñoo yooyu yépp daal. parce que première erreur bi mooy ndaw si d'accord na am na droit am. copain jigéen la bu fekkee nekkatul ci buum war na aspiré wu pour duggaat ci beneen mariage mais nu la nit di seet yow nga dem wutal ko auberge boo nekk ak moom nga ànd ak waa ji non yow nit di jóge Paris waaw di la seet si waaw nga dem di ko wutal auberge moom kay mais noonu lay demee dëkk bi di baan c'est que ñun xamuñu ni noonu lay demee moo noonu lay demee di baan jigéen day am classe waaw mi ngi ñëw waaw na la maanaam na la fekk seen kër wala moom kër sa ndey ak sa baay gis ko waaw ak say mbokk gis ko bu jamono wëlbatikoo ba wëlbatiku waaw bu jëlee hôtel moom fa muy dëkk na ko réserver boppam dëkk fa nga dem seeti ko yow Ndiaye yow waxi 1982 nga may wax d'accord kan xëy na doxaanug léegi gi ku góor ki du xam sax sa seen kër du xam sax noo tudd su fekkee buntu RFM ngeen tudd ngeen daje buntu RFM lay bind ci portable am non ban mami buntu RFM nogay booro RFM xadi booro plage yooyu la ñuy bind duñu xam seen kër léegi àdduna bi wëlbatiku jigéen ñi ñooy doxaani c'est loolu noonu la demee jigéen ñi ñooy dem doxaani loolu yéeme na de
comprendre très rarement nga gis jigéen gu am far di dugg comme na mu daan amee 1982 nga ñëw solo seet si toog ñu tegle ci salle bi paa bi xam la mère bi xam la léegi ndaw si ci boppam mooy ñëw su fekkee ndaw waa ji dafa am néeg mu ñëw mais fii da nga xal wi da ngay am far wu nekk bitim réew am jabar mu wàcc aéroport gel bi dem jëli ko utal ko ci appartement meublé mu def fi ñetti fan. waaw doog a woot sa jëkkër jabar ni ko ñëw na yooyu day am lay la laaw baan waxaati na waaw li ma lox ni lu leer la des fois tey jii nga am benn affaire mu war a jógee Europe ñëw mu woole ni la jëlal ma appartement nga jëlal ko appartement mu nekk fa xam nga yooyu xam appartement bi nga jëli ko aéroport yóbbu ko dalal ko et tout même su fekkee da ngay fanaani sa kër seen kër après mais sa far la ñëw na yaa ko jëlal fii mu nekk 4 jours soog a dem kër yaay. waaw yooyu mi ngi am ci dëkk bi. moo tax man la yi ngi may expliquer ay 1982 la de. waaw kon yooyoo fi am. yooyoo fi am bu njëkkoon nag da nga daan gis nit ki wàcc ñëw sa kër papa ak sa kër yaay ñëpp xam ne kii moo lay labat léegi xale yi jigéen ñi leen di labat seen yaay seen papa xamuñu leen de. mais am na ku may woo téléphone Mamadou Mouhamed Ndiaye nee na xam nga loolu bu baax. mu ne man xam naa loolu. xaw lii la bandi wax nee na xam nga ko bu baax a baax a baax a baax. mi ngi lay jiiñ de. mi ngi jiiñ kay porte ko plainte. diffamation. kilifa kër gi la daal nee na neel Mouhamed xam na loolu bu baax a baax a baax a baax. waaw nee na baan li muy wax. Mouhamed xam na ko. waaw. day na war de nee na day wax de. non grand yow amoo droit wax grand toogal rek. non xam na ne man xaw ma li bandi expliqué. c'est ça. nee na mais nee na xamul li bandi expliqué grand yow toogal sa bureau rek. bàyyi ñu soo dee ñëw seen kër di leen doxaan si sérieux. duñ la nopp. da ngay nekk guerrier wala ngay sol ko tu peew wala ngay toog say affaire dëkk ci AP yi bañ nañ ko ba duñu wax appartement AP la ñuy wax est-ce que toogati nga ci benn kër ba téléphone di sonné téléphone buy sonné foo ko dégg léegi. dépp vibré la. du sonné da ngay jékki-jékki rek gis xale bi jóg dem ñëwaat toog fekk da doon wuy téléphone affaire yi noonu lay demee léegi. mais waa ji na ko bàyyi bu bëggee noppalu. non waa ji kay su ko bawul it ndaw si bana ko. waa ji na ko bàyyi su bëggee noppalu. en plus gis nga ban. il faut que ñuy sóor benn affaire jigéen dañ koy suturaal. waaw loolu am na. jigéen dañ koy suturaal même bu nekkoon jabaram la mu nekk ci buum mu dox bu ubbi benn appartement fekk ko fa moo keneen na def li muy def te pare ci mais jigéen dañ koy suturaal te jigéen su demee ba nobatu la bay jëli appartement ndax beneen góor xamal ni nobatu la ba ko xanaa xamul ni jigéen gu la nobul moo sol daal yu xatayam xale bu la nangul waaw daal yi xat soo ko solee génn gi ngeen ñi ngay sonne moo ànd ak jigéen gu la nobu la yam